bok yi ngir won gu jaar ci yoon aji wote gi yi doxalin la wara am aji wote gi dafa wara teewal bopam ci beureubu wat gi ngannaayo carte gotam ak identité numérisée président bureau de vote bi wara jang ci kaw ci lu leer turu aji wote ki ña dess ci bureau bo meun nañu sakku ñu may leen ak ceytu ci lu ñu tardel nak wote gi bulletin ak enveloppe yi ngir wote gi mu ngi ci table ji ni wote aji wote gi ben enveloppe lay jël waye faaw mu jël bulletin wote ak mbeur yépp wala liste mbeur yi fa 8 aji wote gi jaar ci mbagn gatché ga def tané fam manam ben bulletin mbeur mamuy wotel lay def ci enveloppe bi tej sanni bulletin gu mbeur yenen yi ci poluk mbalit gënu fa tek ngir lu ni mel su ko défé mu génn mbagn gatché ga dem duggal enveloppe ba ci boyetu wote gi su noppé soop baramu joxagn ba ci lankeur ba baramu joxagn bëpp nak lay soop ba ci lemlem bu ñëk ba gannaaw si nak mom aji wat gi mu signé wala bay fa mandar gay baram ba ngir firndel né woté na ma ca téglu it caché bu firndel wat gek waxtu wamu ko défé su ci noppé aji wat gi génn bërebu woté ba jëlat ay cartam di carte wat gak identité numérisée bako président bay dello président bureau de vote gi it wara bayyi xel tang bi jarul nak muy xaar ba aji wate gi def tané fam yépp ngir soga duggal benen aji wate ñu fatali nak né kenn mënuta wotel kenn ci place am aji wote yi amé ab lagu wiyalé wala lagu dir ba tax mënu no wot ci anam yi ko yoon bëggé mën na do sakku taxawu ci benen aji wote gu ñu tanal seen bop wala kenn ci ñi sékk bureau de vote gi ngir duggal bulletin kanu tan ci enveloppe bi wala ñu duggalal leen enveloppe bi ci bopam ci boyet ak wote gi ñu ñaan aji taxawu gi mu défé ak manduté wote gi niko aji amé lagu bi sakko ci mom wote gi mu ngi am dimanche 25 juroom ci wéru mars dem wote ji waré fakk bép citoyen kon ngal bu len ko kenn fatali bisab wote gi